الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه gannaaw sant borom bi azza wa jal julli yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi door tey bismillah al mas'ala al-thalitha fi sharh masail al jahiliya kon romboon nañ al mas'alatu al ula ak al thaniya al mas'ala bu njëkkoon bu mu njëkk tudd ci téere bi mu ngi jëm ci bayaan war bi mu war wéetal borom bi tabaraka wa taala ci jaamu ci bayaan al ixlaas fi l ibaada ak didduhu ashirk ak sabab bi tax bokkaal yàlla azza wa jal sosu ci kaw suuf ak sheytaan lëntal bu mu lëntal mbir mi ba wëlbati ko ba shirk nit ñi daldi koy xoolee bët bu rafet tawxiid ñu daldi koy xool tamit bët bu ñaaw masala ñaareel bi tudd na al amru bil ijtimaa fi diin mooy nit ñi dajaloo ci diine tere tamit lan al ixtilaaf wuute buntu bi ñetteelu masala bi mu ngi jëm ci itibaaruhum muxaalafata wali l amr fadilatun wa taa wal inqiyaadu lahu zillatun wa mahaana mooy ceddu gi njëkk gi jàpp bi ñu jàppee woon wuute ak njiit loolu ngëneel la lu baax la amma wommatul njiit nag moom loolu doy di la ak suufe topp njiitam réew topp ko loolu doy di la ak suufe amaa nag wuuteeg moom loolu ngëneel la maanaam cedd gi loolu ñu jàppoon bu ñu xoolee tuuti dañuy daal di gis ni cheikh rahmatullah alayhi ni mu toftalee ñetti masala yi mooy al ula athaniya ak athalisa daanaka noonu tamit la ko toftalee woon ci al usulu sitta al aslu al awwal moo dëppoo ak al masalatu al ula fii aslu thani moo dëppoo ak al masalatu thaniya wa thalitha tamit kadhalik lan moo tax loolu mooy ñetti mbir yi yëpp du ñuy dugalante waaw sikk sàkk nekkul ni la jiitu ci diine mooy lan al amr lan bil ixlaas ak wa nahyu an diddihi la jiitu ci diine mooy ixlaasul ibaada lillahi tabaraka wa taala mooy kennalal borom bi tabaraka wa taala lii di jaama ak tere lay yàq ixlaas boobu mooy shirk loolu mooy li jiitu ngir loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala bind yonent yi tamit alayhimu salaatu wa salaam mbir moomu lu ñëwoon di ko saxalal doomu aadama yi waaye tamit ëllëg tamit bés penc loolu mooy mucc ak texe ci mbir boobu lay dellu gannaaw loolu mu ne al amru bil ijtimaa al masala lan thaniya dafa tudd al amru bil ijtimaa mu tuddoon ko fël tamit fi usulu sitta mu nekkoon nan al aslu thani lan moo indi loolu lan moo tax loolu la indi loolu mooy at tawxiid ak sunna sabab lil ijtimaa lay dajale nit ñi lay tax nit ñi dajaloo nekk benn mooy lan al ixlaasul ibaada amma shirk wal bida sababun lil furqa wal ixtilaaf bokkale yàlla ak bida loolu mooy sabab bi gën a màgg luy teqatle nit ñi amma al ixlaas nag moom ak tawxiid
mooy li gën a màgg luy dajale nit ñi. looloo tax mu daldi koy toftale diggante ci téere bi ak ci usulu sitta. gannaaw loolu mu indi lan masala bi ni mooy topp njiitam réew bañ a génn topp ngir lan ngir al ijtimaa boobu al ijtimaa biñ la digal du mën am lu dul lan nit ñi du ñëw tënku ci gannaaw njiitam réew. ijtimaa du mën am lu dul nit ñi dajaloo ci diini. loolu du mën nekk lu dul nit ñi du ñoo am ku leen jiite ñu daldi womatu ci gannaawam topp ko bil ma'ruf ci njekk. loolu tax mu ne anna muxaalafata wali al amr wa adama al inqiyaadi lahu fadila. maanaam tedd gu njëkk gi ñoom du ñoo jàppoon ni wuuteeg njiitam réew daal ka jiitu moo xam ni ñu ko mënti tuddee nag président amir sultaan njiitam réew moom moom wuuteeg moom loolu ngëneel la. ñàkk koo wommatul loolu ngëneel la. wa sam'u wa taa lahu zullun wa mahaana. déggal ko ak toppal ko loolu suufee la ak doyadi. kon fa xaalafahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla bi mu ñëwee nag wuuteeg li mu fekkoon fii. wa amara bi sam'i wa taa lahum wa nasiha. mu digle déggal njiitam réew déggal ko ak topp ko ak tamit laaye ko biir. waaye tamit mu daldi taral ci loolu leeral ko dayob leeral. loolu mu ne wa hadihi al-masail ath-thalatha hiya allati jama'a baynaha fima sahha anhu fi as-sahih annahu qala inna allaha yarda lakum thalathan an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa an tunasihu man wallahu allahu amrakum. ñetti mbir yi mu ne moom la yonent yàlla bi dajale ci kàddoom gi ni borom bi tabaraka wa taala gërëm na ci yéen ñetti mbir mooy ngeen jaamu ko bañ koo bokkaalik dara ngeen mooy jàpp yéen ñëpp ci buumu yàlla ji yéen ñëpp bañ a taqali ko waaye tamit ngeen laaye biir ka nga xamante ne moom moo méngoo seen mbir jiite leen. kon haadil masala bi moom mu ngi aju leen ci as-sam' wa taa dégg ak topp kan njiitam réew. haadil masala bi masala bu am dayo la inda ahli sunna wal jamaa ci ahli sunna wal jamaa. looloo tax nga fekk ko ci looloo tax nga koy fekk ci masaadir as sunna. waaw maanaam balluwaay téere yi nga xamante ne mooy balluwaay sunna yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko fay defal ay bunt di dajale ahadis yi ci rot yu bëri. boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñooy gannaaw loolu boroom xam-xam yi nga xamante ne ñëw nañ di taalif lii mooy mbir mu njëkk mooy da nga koy fekk ci masaadir kutub lan sunna. gannaaw loolu boroom xam-xam yi nga xamante ne du ñëw ñoom it bind ay téere ber ko waaye la tax ñu bind ko mooy lan mooy leeral aqida ahli sunna wal jamaa. téere yi nga xamante ne moom ci lii lay wax moom dafa ñëw di leeral aqida ahli sunna. kenn taariful téere lu dul mbir mi dugg na ci biir ngir ahlu sunna wuute buñ ci wuute ak lan ak kuréelu bidaay. gannaaw loolu yeneen borom xam-xam jóg tamit jagleel ko tamit ay téere yi nga xamante ne moom dong liñ ciy waxuñu ci leneen dul moom. waaw as-sam'u wa taa dégg ak topp njiit. as-sam'u mooy la dégg bu ñu xëy dégg ñu xëy da nga ne dégg ak topp. as-sam' dégg mooy la dégg mooy lan dégg mooy nga jox ko nopp ci lu muy wax bañ a dummóoyu sa nopp bi ci lu muy wax. loolu mooy li jiitu mooy waxam li muy wax forcé yow nga xerewlu ko jox ko nopp bu baax. al isra li ma yaquluhu wali al amr
wa adam al irad anhu mooy forcé nga jox ko nopp boo gannaaw tamit ba nga joxee nopp li muy wax bañ koo duma yoon gannaaw li muy wax tamit lu ñu war a topp la loolu tax doomu aadama yi wuute ci ay loolu moo tax doomu aadama yi wuute ci am na koo xamante ne la sam'a wala to'a loolu kuréel la ci doomu aadama yi mooy moom buggul dégg sax wala amul lu muy wax te loolu yella mooy am na déclaration yenn mbir yi nga xam ne loolu nit da nga kaa war a bu nekkee lu ñu bind da nga kaa war a lire nga xam lu mu wax nga xam lan lu muy wax lu mu doon bu nekkee déclaration yu muy wax da nga ko war a jox nopp nga daal déglu lu muy wax loolu tax imam Ahmed dafay wax mu ne al kalaam ba'da al xutba wax gannaaw xutba may ñu kenn muy jël kalaam di wax maa di wax di waaraate wala di wax ay mbir may ñu ci kenn muy wax dara mu ne lu dul bu nekkee walil amr dafa am déclaration du mu def ñu war koo jàngal nit ñi jamono boobu nañ toog ñu déglu bu nekkee leneen lay wax boo jëlee sa dal nga dem waaw bu nekkee yeneen kàddu lay wax ay waaw waaye bu nekkee waaye bu nekkee kalaam wali amr am na déclaration bi muy def ñu war koo liste toog jàngal ko jullit ñi gannaaw xutba gannaaw boobu kenn amul droit jóg ñu war a toog déglu li muy wax kon lii ab kuréel la ci doomu aadama yi am na koo xamante moom laa sam'a wala ta'a moom bëggul sax dégg jiitam réew li muy wax kon kooku moom bu ko bëggul dégg ndax dana topp ndax dana topp déedéet déggut bëggul dégg bëggul topp loolu qis min an-nas am na beneen kuréel ci nit ñi yasma wala yuti dana ko jox nopp déglu lu muy wax waaye bu dégluwee ba pare wax jooju ak beneen wax la yemal jéemu ci lan jéemu ci def dara jéemu ci topp dara loolu tamit beneen kuréel la ci doomu aadama yi waaye nag am ahlu sunna ñoom li ñuy wax lan waxam duñ ko war a déglu bañ ko woon gannaaw tamit li muy wax tamit duñ ko ci war a topp bil ma'ruf ci njekk waaw lépp lu mu wax loo xamante ne ma'ruf la loolu dafa war nit ñi daal di koy topp ci loolu looloo tax ñu dëpp ahlu sunna dëppoo ni nasb al imam loolu waajib dafa war samp kii nga xamante ne moom dafa war a jiite nit ñi loolu moom lu war la bi maanaam yellu nit ñu bàyyi leen nii fawda déedéet ci réew mi déedéet waaw loolu yellu ñu bàyyi ni déedéet force am lan ñu teg kenn ko xamante loolu tax ni ñu ko xamee ñun ñëpp ni as-sahaba radiyallahu anhum jaayante nañu ak Abu Bakr ngir mu jiite avant ñoo denc yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam lu njëkk ñu koy suul jaayante nañu ak Abu ngir lan ngir nit ñi yellul ñu bàyyi nit ñi diir jamono lu mu tuuti lan bila amir ci dudul ki nga xamante ne moom mooy taxaw ci kanam kon gannaaw loolu mu ne ñu ceddo bi fi nekkoon dem ñoom daaw ñi wommatul topp kan njiit nga dañoo gisoon ni loolu suufe la te loolu ba léegi mooy li am waaw ba léegi mooy li am ñenn ñi boo leen di woo ci masala bi ni njiitam réew naan déet nangam déet yéen da ngeen doye di wala liir nangam ak nangam déedéet du ñoo jàpp nag ni mooy ko maasiyatu lan al amir ya'tabirunaha fadila wa hurriya mooy njiitam réew loolu ngëneel la waaye tamit dafay wane tamit yow nit ki da ngaa am liberté libre comme ni ñu ko waxee déedéet doomu aadama fii léegi mu ngi dox ci kaw suufal yàlla bi il n'est jamais libre du mës a libre doomu aadama fii léegi mu ngi dox fii ci kaw suuf du mës a libre ngir saa su ne rek am lu koy tënk ci li mu war a def wala saa su ne am lu koy tënk ci li mu war a bàyyi kon wàllum liberté loolu moom l'islam xamu ko waaw looloo tax jamono bu njëkk nit ñi amuñu woon lan imam njiit bi nga xamante ne moom moo leen di topp waaw amul benn amir bu leen di topp waaye du ñu wommatul tamit lan du ñu leen wommatul ngir rëy ak lu mel noonu looloo tax
al amr bil ijtima bi romboon bi ñu romboon ci masala sa lan ñaareel bi ulama borom xam yi di ñuy wax ni al ijtima ñaar la loolu tax nit ñi jaxase bi ñu koy jaxase moo tax njuumte di bëri ngir am na li ñu ijtima lan ijtima fi diin ci diine jullit ñi dañoo war a dajale ci diine ak ijtima al abdaan ci jëmmi bokkut boo leen jaxasee rek comme nu mu dalee ay doomu ñu bëre da ngay daal di jaxase nit ñi dañoo war a al ijtima lan ci diin dafa war a am loolu nu mu doon ijtima fi diin mooy yow nga nekk ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam nu mu nekkoon moom ak saxaaba man kaana ala misli ma ana alayhi wa ashaabi loolu nit ñëpp dañ ci war a daje maa nit ñëpp du ñoo war a daje ci nekk du ñoo war a daje booloo ci yonante bi lu mu nekkoon sallallahu moom ak saxaaba loolu ñu tudd ijtima lan fi diin loo tax ñu ne haada ijtima laa yuhadd bi makaan ijtima bi kenn du ko tënk bi makaan ci béréb ci place maanaam fépp fu doomu aadama nekk rek ak béréb bu mu mënti nekk dafa war ci moom mu daldi dugg ci biir mbooloo lan mbooloo jullit ñi ci lan ci nekk ci ñoom liñ nekkoon amma ijtima al abdaan booloo ci jëm loolu mooy jullit ñi ñu daldi dajaloo fan fii balad islaam taxta raayat imam muslim jullit ñi du ñu war a dajaloo tamit seen jëm ñoom ni ñu war a dajaloo ci diine noonu tamit ñu war a dajaloo ci jëm mi amma dajaloo ci jëm mi mooy jullit yi ñu daal di dajaloo ci réew béréb bi nga xamante ne tey jii tey dëkk jullit la am njiit bi nga xamante ne jullit la moom mu daal di leen jiite ijtima boobu moom la yonent Yàlla bi waxoon Xudayfa talzam jamaatal muslimin wa imaamahum moo ijtima rek al abdaan jëmmi islam nag mu nañu bi mu ñëwee fa jaa al islaam ñëw di wuteeg ceddo gi ñoom liñ doon demee muy digle dégg ak topp njiitam réew al muslim bi nga xamante ne jullit la ngir bu mooy leen al chartul waxiid keneen ku bëgg indi beneen charte yow yaa war a indi dalil te loolu te dem amagut te du mës am mooy njiitam réew topp ko mooy an yakuna musliman loolu moo ne qaala taala ya ayyuha alladina amanu atiu llah wa atiu rasul wa ulil amri minkum aaya bi borom xam ko ni ñu ko xamee ñun ñëpp ni borom bi tabaraka wa taala bi muy wax topp ko moom dafa indi baatu lan ak toa bi mu waxaat lan topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa indi baat ak toa ngir topp yonent bi dafay dugg ci topp yàlla amma bi muy wax lan wa ulil amri minkum waxul wa atiu ulil amri minkum déedéet ngir ñoom seen topp bi ñu leen di topp dafa tënku kenn boylu ko boyluñ ko comme ni ñu boylee topp yàlla ak topp yonentam alayhi salaatu wassalaam ulil amri minkum humul ulama wal umara mooy boroom xam-xam yi ak boroom xam-xam yi ñu féetewoo diine boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoom ñoo féetewoo lan bayaan nit ñi ak sàmm bayaan nit ñi ci sharia bi ak al umara ñi nga xam ne ñoom ñoo yittewoo lan nosel nit ñi seen mbiru dunya wulaatul umur fa amara yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi mu injil ba léegi mu ne fa qaala laa taata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq déet muy ñeel mbindaafoon ñu koy topp ba mooy borom bi nga xamante ne moom mooy ki bind wa qaala ba léegi innama taa fi lmaaruf topp moom fi lmaaruf ci njëkk lay amee comme aaya bi nu mu ko wane kon dafa war topp njiitam réew ci lu dul mooy yàlla bu digalee nag mooy yàlla kenn du ko ci topp laakin kenn du wuuteeg moom nag ci mbir ya des
nekkut ni digle na benn mbir boo xamante ne baaxul rek nga sippi lépp déedéet bàyyi lépp déedéet loolu mu digle te dëppoowul ak lislaam ci loolu lañ koy ñàkk topp yeneen yi des ko ciy topp des ko ciy topp moo loolu tax mu ne laa yutaa fi hadi almasala xaasatan allati fiha maasiya amma baqiyatu al-umur fala tuntaqad bay'atuhu bi sababi dalik mbir mi nga xamante ne moom dong la njuumte nekk kooku kenn du ko ci topp waaye nag yeneen mbir yi nga xamante ne moom njuumte nekku ci doomu aadama nag du teggi lan loxoom ci topp ngir sabab lan njuumte boobu mu digle wala wuuteeg moom déedéet maadaama annahu lan maadaama annahu alal islam fi léeg mu ngi des ci lislaam des koy topp ci njekk ngir lan ngir kàddu jullit ñi nekk benn ijtimaa al kalima ak sàmm deret bañ a tuuru ak sàmm tamit lan al amn kaaraange ak jàmm ak ñu mën tamit kan dimbali ku ñu tooñ ci kaw ki tooñ ak delloo tamit àqu boromam bi ñu jël seen àq ñoo fexe delloo seen àq mbir yii yëpp tey lislaam da koy ñëw di sàmm ngir lan ngir wuuteeg ngir génn topp dafay dindi mbir yi génn topp njiit dafay lan génn topp ci njiitam réew bi nga xamante ne jullit la lankal ko loolu dafay tax kàddu nit ñi du nekkati benn deret mën naa tuur kaaraange du amaat waaye ku ñu tooñ du mun jot àqam waaye tamit ku ñu tooñ tamit du mun jotati àqam looloo tax yonte Yàlla bi wax ci xadiis sallallahu alayhi wa sallam ni dégg leen topp leen illa an taraw kufran bawaaxan indakum alayhi min allahi burhan dégg leen ngeen topp dafa war kañ la dégg gi ak topp gi di teggeeku kañ illa an taraw kufran bawaax indakum alayhi min allahi burhan taraw ngeen xam gis nekkul dañ leen nettali wala internet ngay xool wala journaux yi ngay xool wala leneen ak leneen déedéet waaye yow da ngay gis xam benn la ngay gis lan la war a doon maasiya min al maasi muy naan sàngara wala li ngay gis yow lan la war a doon muy naan sàngara wala muy wax ni jigéen ñi mën nañ leen jox carte sax comme yéen ñu koy carte ñuy jaay seeni bopp lay sa loolu du kufr wax ni jigéen ñi di leen jox carte pour ñu mën a lay sa bi kufr loolu du kufr ndax da koo dagan na ndax dafa wax ne loolu dagan na déedéet dafa naan sàngara wala muy ànd ak ay yéeféer wala déedéet kufran lu ñu wax kufr du maasiya waaye illa an taraw kufran ba waax du kufur du bépp kufur sax waaye kufur ba waax al kufur ba waax mooy lan mooy laysa al kufr alladi ixtalafna fihi ana wa ant wala ixtalafa al ulama fi hada kufr wala laysa bi kufr du kufur bi nga xamante ne tey nit ñi du ñoo wuute ndax lii kéeféer wala du kéeféer déedéet kufur nga ne lii kii ne kufur kii ne lii du kufur kon loolu duggul fii kufur ba waax waaye nga am ci dalil kon lii la yonent bi tënk sallallahu alayhi wa sallam pas mu ngi ànd ak ay président yéeféer kon ni wala gis nañ ko ci congrès bi am na ay franc-maçon déedéet loolu du ay mbir yu ñuy sukkandiku pour atte pour lan déedéet loolu nekkul ci ay mbir yu ñuy sukkandiku pour mën atte nit ki déedéet loo tax mu ne fi léegi bàkkaaram yeggul ci kéeféer
fi léegi bàkkaar bi mu def yeggul ci kufur ci kéeféer waaw yegg na ci kéeféer sax nekkul képp ku tàbbi ci kufur wax alay nit mën na tàbbi nit mën na wax kufur def kufur tey ji tey te la yakunu kaafiran du nekk yéeféer ndax laaya nañ ko biir ndax ñu ko war a laaya biir laaya nañ ko biir ndax lënt ndax amul ay lënt ndax tegg nañ ko ay lëntam ndax mooy mbir mi laysa al-amru bi hayyin mbir mi yombul nekkul lu yomb rek nga ne kii du jullit comme nu mu yombee tey ji tey ci awaam yi salaf yi yow du loolu nga war a doxe parce que nit ñi moo ne ak kii du jullit waaw la moo tax du jullit ngay wax boo ko laajee la moo tax nekk du jullit ay mbir lu mu lay wax sore na ak lan ak mbir ak dëgg-dëgg mbir ni mu war a nekkee waaw kon def koy déggal ak toppal ko amma mu ne kàccoorteem njiitam réew kàccoorteem ci moom la waaw loolu kàccoorteem laalul dara lan pouvoir bi ko lislaam jox kàccoorteem dëngam loolu laalewul dara lan pouvoir bi ko yàlla jox ak place bi ñu ko jox loo tax mu ne ñenn ci borom xam-xam yi di ñuy wax ni inna fulanan fasiq lakinahu qawi wa inna fulanan salih lakinahu daif ayuhuma aslah lil walaya di ñuy wax ne tey jii tey waajoo xamante ne moom kàccoor la waaye ku dëgër la maanaam ku am rigueur la dëgër ay caaxaan ak koo xamante ne moom salih ku baax la alhamdulilah waaye nag moom dafa lompañ trop ana kan ci ñaar ñii ñoom mooy ki gën a yella diriger njiit wala maa yi wax ne lan al fasiq al qawi kàccoor bi nga xamante moom dafa dëgër kooku moo gën a yell lan moom mu diriger ñu ne ngir kàccoor teem ci moom la yem kàccoor teem moom la amma dëgër bi nekk ci moom dafay jëriñ lan al muslimin jullit ñi waaw amma nag ki nga xamante moom masha allah sooleex waaye nag doif kooku baaxam ak yéwénam kooku ci boppam la waaye nag doof bi nekk ci moom mën na gàllankoor jullit ñi kon mu ne ñun njiitam réew def koy déggal def koy toppal doonte kàccoor la waaw doonte tooñkat la yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ati wa in uxida maalak wa duriba lan dahrak déggalal njiit nga topp ko doonte du ñoo jël sa alal doonte duñ laa dóor moo tax lii ba léegi ñay ñaxtu ba léegi nit ñi tollaguñ fii waaw jël sa alal jëlaguñ fi kenn alalam waaw nit ñi ba léegi lañ nar a jox seen alal lañ koy jot waaw kenn doxul fi ci mbedd mi ñu lay dóor déedéet waaw te loolu bu amoon sax lay yelle mooy la war mooy doomu aadama mooy mu daal di muñ mu bañ a dindi loxoom ci lan ci dégg ak topp gannaaw loolu mu ne ñu lan mooy xew nag saa yu demee nit ñi demee lan ba rebelle wu ba génn ba bañ mu ne xoolal taarix xoolal histoire nga xool ñi mës génn topp ci buur yëpp lan moo xew moo tax lii rek doyoon na nit ñu dellu seen xel ci lu bëri lii rek doyoon na tey jii tey nit ñi akbar dalil mooy xoolal taarix histoire ci jamono Ousmane ba tey ñi jóg génn topp lan moo xew ndax indi lan njëriñ maslaxa mësta indi maslaxa mësta am maada xadas indahum ba ay jamono ba ay nit jógee yàqkat nekk kuréel ci jamono Ousmane ñu daal di génn topp ñu daal di rey Ousmane ibn Affan radiyallahu anhu ana kam waqa ala al mu'min ñaata moo dal jullit ñi jamono boobu ci ay xeetu wëlbatiku ba tey mënuñ am stabilité waaw bi sabab lan xuruj génn topp ci njiitam réew kon mu ne du dañ mukk jullit ñi ci ñuy am mu leen di dal ay xeetu wëlbatiku ak i nattu yu tegalantoo ak i lor ci sabab lan génn topp bi ñuy génn topp ci lan ci seen njiitam réew mu ne naka noonu ba léegi
ci àqu yeneen njiit la ci war mooy nit ki mooy la war ci nit ñi mooy sabr muñ wa in kaana fihi mafsada juz'iyya axaf min mafsadati alxuruj alayhi donte tey jii tey am na lor ci lan ci benn wet waaye nag lor bi nekk ci génn topp ci moom moo gën a màgg xoolal mbir yi ñu lim sànq tey jii tey lu mel ni deret bu tuur kuñ fi waxoon tey jii tey njiitam réew masalan tey jii tey nit ñi bu ñu génnee topp bu ñu génnee fii moom dana fi jóge waaye yow sa mbokk dana faatu kuñ ko mënti wax sa doom dana faatu waaye moom dana dem wala sa jabar dana ci faatu wala sa waajur dana ci faatu kuñ ko mënanti wax dafa ko ni déedéet bugguma waaw doomu aadama nu mu koy bañalee boppam alan moo tax du ko bañal keneen parce que leer nañu ba leer nii nit ñi bu ñu jógee noo def deret tuur waaw bu ñu jógee noo def deret dana tuur ban deret mooy tuur mbokki kan mooy faatu kenn bëggul mbokkam faatu xoolal rek tey ji tey xew-xew yi nga xamante ne xew na fi ci ay jamono yu weesu tuuti te loolu lu tuuti la xoolal fitna yi nit ñi am ay nit faatu nañ ci gis nga wax bi mu wax nii wax boobu solo la daanaka du ci bunt bii rek hadil qaida bi du ci bunt bii rek waaw waaye da nga koy fekk ci mboolem buntu lan diine ba umur dunya mooy fa innahu yasbir mooy doomu aadama ala hadi al mafasid al juz'iyya dar'an lil mafsada al azima wa irtikab akhaf ad dararayn li daf'i a'lahuma hada shay ma'ruf mooy muñ ay lor ci benn wet ngir jañ puus lor bi gën a màgg ak tamit jël tamit ñaari lor yi nga xamante ne mënoo ñàkk ñaari lor mu ngi sa kanam forcé nga def ci benn mënoo koo mooy daal mooy ñaari mbir a ngi nii forcé nga def ci benn nag waaye ñaari yëpp lor la waaye jamono boobu looy def irtikaab axaf ad-dararayni mais da ngay jël lor bi gën a tuuti ngir puus ba gën a mag lii moom lu ñu xam la ci bépp mbir tey jii tey moo tax doomu aadama yi bu ñuy jooy ay mbir jamono ji xamuñu ni fi ñu yenn nit ñi yenn waxkat yi laay wax fi ñu bëgg a yóbbu nit ñi foofu mooy gën a metti foofu nit ñi fu ñu nekk tey jii tey wallahi waaw mooy ñay wax ci réseaux sociaux yi télé yeeg rajo yi maanaam di xamb nit ñi di xamb population bi lu ñu bëgg rek mooy nit ñi jóg lu ñu bëgg rek mooy nit ñi jël ay ngànnaay wallahi ñooñu fu ñu bëgg a yóbbu réew mi moo gën a métti fuuf tey jii tey nit ñi réew mi fi mu nekk moo tax bugguñu askan bi wallahi tax ñiy wax ni de askan bi moo leen tax a jóg du ñoo bëgg askan bi wallahi bugguñu askan bi parce que ku bëgg askan bi dëgg da ngay jëm ba tënk askan bi ci l'islam fu mu leen tënk est-ce que dégg nga wax ji ma ne ku bëgg askan bi da ngay jéem a tënk askan bi fa leen l'islam tënk waaye boo bëggee génne askan bi ci l'islam fu mu leen tënk mën ngaa lay fii ba yowmal qiyam ni da nga leen bëgg waaye duñ la dëggal déedéet tax mu ne xoolal mu ne
ganal mu ne wa ma min qawmin xaraju ala imamihim illa kanat al mafsadatu fi al xuruj alayhi a'zam min al mafsada fi sabri ala taatihi. amul benn dëkk bu jóg génn topp ci président wala ci njiitam lu dul lor bi mu ci jëlee moo gën a màgg fuuf lor bi ci nekkoon jamono bi mu toogee muñ topp bi mu koy topp. loolu moom jarul wax ji bëre. xoolal yeneen réew yi rek, xoolal yeneen réew yi sous région bi ak yeneen réew yi, xoolal kan moo ci génn topp ba loolu indil ko lan maslaxa raajixa li ñuy wax maslaxa bu ëpp maslaxa bi buñ nekkoon li kenn mënu la ko wax parce que mësta am. ña génn topp rek dinañ dellu gannaaw ci lépp nag. kaaraange dellu gannaaw, sécurité dellu gannaaw, dund àdduna dellu gannaaw, ba diine sax dellu gannaaw. ay jàkk yu ñuy tëj ba diine dellu gannaaw. la nit ki mënoon la nit ñi doon def ci dox ngir wasaare diine ak jàng léppay taxaw yaa xam léppay taxaw. mënta indi maslaxa. xamal yonte bi du tere benn mbir muy am maslaxa, loolu mënta nekk. kan moo sañ a gëm loolu? kan moo sañ a gëm yonte yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dana tere benn mbir loolu jur du baax? loolu mën naa nekk? loolu du mën nekk mukk abada. mënta tere xuruj di indi lu baax waaw mënta tere xuruj di indi lu baax mënta nekk. dafa amal islaam dafa ñëw di digle tégg ak topp njiitam réew donte ndëngate mu ngi ci moom, loolu ndëngateem la, donte tooñ mu ngi ci moom waaw. waaye nag am na nag njëriñ bi nga xamante ne tey jii tey da koy defal lan nit ñi. looloo tamit beneen wax tamit bu yàq wax ju ñaaw bi nga léegi la ñeneen di ñu defuñu fi dara defuñu fi dara wax ju yàqoo ngi noonu defuñu fi dara ak moo bari lañ fi def. kaaraange gi kan moo ko yor? na fi kaaraange gi jóge, na fi police ak gendarmerie jóge, nga xool ndax yow da nga sañ dox ci biir mbedd mi ak guddi da nga sañ dugg nga tëj sa bunt nga nelaw? déedéet. lan moo tax doomu aadama yi di dox ci tali aminin, di tukki aminin, ngay tëj amin wa anta amin? lan moo indi loolu? dama lay laaj lan moo indi loolu? lan moo indi boobu kaaraange? parce que am na sécurité bu fi nekk, donte mën nga wax ni motut, waaye am na lu fi nekk, am na kaaraange bu fi nekk. police mu ngi fi, gendarmerie mu ngi fi, armée baa ngi fi waaw. la nit ñi di lu bëri lu nit ñi di jëfandikoo tey jii tey ci wàllum dund tey jii tey nga ne bëri nag bëriwul, waaye ba léegi kan moo ko def ak kan moo koy sàmm? ndox nga ubbi robinet mu ñëw, nga taal lampe mu ñëw, tali yi oto yi di dox ak ceeb ñu ko fiy dugoon di mais loolu kan moo koy def? aj jamono aj ñëw ñu lijjanti aj nit ñi di aji, aj kan moo koy réglé? ñii dem aji kan? est-ce que fula ak Allah ñoom ñooy def nit ñi dem aji? ndax Makka dana nangu loolu? déedéet. ak ñii dañ aji xukuma bi leen réew mi la mooy tax mooy lijjanti loolu ngi nit ñi dem aji waaw. ak yeneen tooñ buñ la tooñee nga dem jël sa àq, buñ la tooñee am nga sañ-sañ dem jël sa àq. ñaata ci ay nit li ñuy tooñ jël seen àq, ñu dem ci béréb yi nga xamante ne tey jii tey jàpp nañ ñoom foofu mën nañu fa jotee seen àq donte gëmuñu ko, nga dem foofu ñu delloo la sa àq. ndax loolu bu fa nekkul woon ndax sax di nga ko mën jot? aljawaab la déedéet. loolu tax mu ne ba sax tey jii tey mu ne misaalu loolu ba léegi mu ne ba réew yi nga xamante sax duñu ay réew jullit jamono ji, réew yi nga xam dañuy wax ni ay liberté démocratie xoolal ñoom seen société tey, xoolal ñoom seen société tey société lal bahimiya
comme ñu nekk ci àll sauvage maanaam képp sa morom doole duma ko rey nangu àq ci deru nit ñi maanaam sécurité amul dara amul te loolu mu ne ñu loolu ay réew yu mag lañ ay réew yu mag lañ ay réew yu am ay ngànnaay ay réew yu am ay moyens waaye boo xoolee tey jii tey seen dund daanaka dund bàyyi ma la waaw daanaka dund lan dund ba nit ñi nag dañ leen di nax rek waaw nit ñi nag dañ leen di nax ne réew yooyu nangam ak na waaye ñoo ëpp jafe-jafe kaaraange ñoom la gën a jaaxal yeneen mbir ñoom la gën a jaaxal waaye nag mën nañ gëm loolu yow mi nekk fii ni foofu lépp a fay dox normal déedéet mu ne amal kalaam jamono boobu mu ne nag amal kalaam nag fiihim wa sabbihim wa ixtiyaabihim fa hada min al-ghish lahum amaa nag wax ci njiitam réew wax di ko wax ju ñaaw saaga jëw loolu moom dafa bokk ba léegi ci mbir yu gën a ñaaw ak war loo tax nit ñi dem nañ ba jamono ji da ngay gis ay nit ñoo xamante dañuy wax ñii ay sunnit lañ ay sunnit ngay gis ci réseaux sociaux yi ñiy wax saa su ne seeni xutab da nga koy gis du ñu wax lu dul lan dinañu laal njiitam réew waaw ñu ngi def nii comme waa ji ñu ngi dem ay Inde dem ci ay Sahara ay Inde xutba minbar ngay wax ay amoo loo wax lu dul njiitam réew day dem Inde ci ay nit ñi pouvoir bi dañuy dem ay Inde ak ay milliards amoo loo wax lu dul loolu xaariji waaw nit ñu mel noonu la ñenn ñi di déglu seeni wax seeni xutab nit ñi mel noonu sax la ñenn ñi di wax ay sunnit lañu wala ay salafi lañ sunnit mooy salafi amul benn far sunnit mooy salafi duñu sunnit duñu salafi ya du sunnit du salafi nit koo xamante ne saa yéegee minbar ñaari xutba ci ñaar du wax lu dul njiitam réew dana ko dana ko wax bu gën a ñaaw kooku xawma ban sunna la nekk waaw kooku xawma ban sunna la nekk mais du sunna bi nga xamante ne moom lañ fen di bu bàyyi sallallahu alayhi wa sallam waaw jëw leen wax ñoom wax ju ñaaw maa yajuus waaw mu ne amaa nag la war mooy ñaanal leen yàlla waaye tamit bañ a tamit tudd lan seeni erreur surtout loolu mooy bañ a tudd seeni ayib ak lu mu tuuti nag bu ko tudd bu ko wax loolu du nifaaq loolu du naafiq déedéet yow li nga la sant mooy nasiha laaye biir mën nga yegg nga laaye biir alhamdulillah munoo ko yow li nga la sant mooy wasaareel mbaax ak njekk bi nga xamante ne moom lañ leen xam ne ak lu mu tuuti wasaareel mbaax ak njekk waaye bul tudd seeni ayib moo tax mu ne képp koo xamante ne am na lu muy laaye biir lan njiitam réew mu mën yeggale laaye biir boobu la ci moom moo xam wax la wala moo xam bind la wala moo xam ku muy yebal la loolu mën na ko def waaw waaye nag bu ko mënut lan am na ngànt kenn du ko ko toppee munoo ko dafa la nga waroon def la munoo ko wàcc na la kon naqifu na ñu taxaw fii ba ndax jëriñ ñu yégal هذا والله أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك